waxtaane ko rek mooy waxtaane dëgg waxtaane ko mooy waxtaane lislaam waxtaane ko rek mooy waxtaane lépp loo xam ne lii rek jëm na ci alxuraanul karim ndax loolu rek mooy dundam pour waxtaane nag ku mel ni moom dañ fee am tey nag suñu conférencier islamologue ñëpp xam ko ci réseaux sociaux yi ak ci télévision yi muy sëñ Fallou Seck sëñ Fallou Seck doom la ci imam Mor Seck imam Mor Seck ca mag ñi la woon nag wëlërante woon lool nag ak sëñ Adou Touré wëlewante woon lool nag ak suñu maam Cheikh Sidil Hadji Malick waaye wëlërante woon nag ak maam Abbas Sall ak Tijani fa tabarakallahu tey yow la ñu am professeur noonu nga xam ne sa wéyjur noonu la doxee woon it xam nañ ne noonu nga doxee tey nag ñu bëgg a waxtaane kenn mooy ni ma ko junjee rek ci tàmbali bi muy Cheikh Saliou Mbacké suñ la bëggee laaj jëmm ju tedd jooju mooy kan ana loo ñu ciy wax auzu billahi min asheytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi wa sallallahu taala ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman alhamdu wa shukri maan lillahi ala nabi waladi abdillahi salli ala saalihi wa huwa muslihu asaadixu sidqu salaatan tuslihu wa hablana zuriyatan tuddimu al amal saalixa ya qaddimu wa habli ilma asaxiixa wal amal asaalix allazi yukammilu amal leen xaadatul ujur wal masaalihu bi tey wal jës bi wa indi saalihu asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi lay nuyu sëñ Babacar Diongo di sama wóllëre bu baax nga xam ni yow yàgg nañuy jëflante du tey ca ba ngay nekk ci fa nga daan njëkk a liggéey nga ma daan invité ci ay jotaay ñuy sant bu baax di rafetlu ni nga ko dekkalee nii nga xam ni daanaka bi nga ko programme sax yàggul waaye ba ma ko waxee laan la man moom daanaka waaw boo ma ci waxee rek ndax mbirum Serigne Saliou moom dañ ci sawar ndax ni mu mel ak ndaw ñi maa ngi nuyu waa télé bi di nuyu ñëpp képp kuy seetaan Habiba TV ci Habiba TV ci biir ak bitim réew di nuyu kilifa gi di nuyu waa kër sëñ Abbas Sall yëpp xam ni seen taxawaay ci diine dañ koy dégg ci maandu ci jëf ju rafet ci fi sabilillah yi ñuy def nga xam ni yenn saa yi nga am ci sax ay écho ci ñuy def ci hôpitaux yi di ko def ci prison yi di def lu baax ak ci jaamu yàlla yi xam ni ñu ko jëlee woon seen waajur bu baax boobu nga xam ni taxawaayam ci lislaam ñëpp ko xam waaw sëñ Abdou Fatah Sall waaw yaa ma koy expliqué ni taxawaayam ni mu mel ci diine ñu koy rafetlu laal di nuyu njaboot yëpp di leen jaal xalif bi fi jógee yàggul sëñ Mansour Sall di ñaan yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem te bàyyi fi njaboot gi ba ñu àggal liggéey bi maa ngi lay santaat bu baax di am mbég nag ndax fi nga ubbee ci Serigne Saliou moom day jëmm ju naqare waxtaane ni ko kilifa gi waxee léegi te dadul xaj ci émission ndax nitu yàlla yi waxtaane leen daa yombul da ngay dégg ñu naan la xaarif billaahi maanaam xam nitu yàlla moo gën a jafe ndax nitu yàlla dafa am ay melokaan yu facette yu bari léegi nag li ci gën a ni ma koy faral di waxee rek ndax day am aspect historique bi nga xam ne boo koy waxtaan ci cosaanam fa mu meññee fa mu bàyyeekoo yooyu day am waaye am na tamit aspect spirituel bi nga xam ni boo ko xamee ci ngay gën a xam dimension spirituelle am ak universalité am waaw noonu la Serigne Saliou toogee te loolu pour nga xam ko danga may may rek ma introduire tuuti ci sunu cosaan mooy alayhi salaatu wasalaam ndax boo gisee ñu bari di réere nitu yàlla yi dañuy réere alayhi salaatu wasalaam ndax oyofal bi ñu koy def yenn saa yi ci pas-pas ni nit kese la ko yàlla yónni waaw te nit kese la dëgg la waaye dafa am biir ak biti te loolu xaddis wax ko moom mu wax ko ni moom bi muy xam yàlla di jot nubbu am boobu aadama amagul kuntu nabiyyan aarifan wa aadama baynal maaw fitini waaw ku xam yàlla la avant aadama di am boobu mi ngi woon ca ban kon loolu aspect boobu boo ko réeree rek bu ñëwee sur terre di doomu Abdallah ak Aminta te def nga ni kii nit la rek dañ ko yónnee rek waaw nit la waaye nit ku am la koo xam ni bi muy am may yàlla xam ci leeram gi ci leeru yàlla la jógee ak xat Muhammadiya ci nuru ilaahi la jógee nga xam ni dañ koo sàkk ndax Ibnu Abbas ko indi ci tafsirkat bu mag bi nga xam ni ñëpp ko xam mu ni laajoon nañ ko alayhi salaatu wasalaam mu ni leeram la yàlla njëkk a sàkk balaa muy sàkk dara ci la nag sàkkee nit ñi léegi nag leeram daan jaamu yàlla avant mu ñëw fii léegi li tax may ubbee fii bëgg ñu xam nitu yàlla yi ndax boo gisee ñu bari duñ mën a attan yenn yi ci nit
ndax da nga naan lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul te yonent bi moo am lépp barkeem ci la ñëpp amee lépp waaye nag ci ay période day jot mu koy feeña rek loo fi gis nitu yàlla def ko ci barke Muhammad rasulullah alayhi salaatu wasalaam moo tax sëñ Tuubaa sax di ko wax ci miim ya xasida yu bari ni exemple bi muy jël ni bil Moustapha Bahru Moussa kaana mun falexan kama bii ruuxu Isa li sama ay sama nee na ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci la Moussa xaroon géej ga nee na leer gaa ko xaroon Moussa daa def nii rek waaye alayhi salaatu wasalaam ma ko xaroon nee na Isa yi ni ñu ko jéggaloon rëccal ko muccal ko ci alayhi salaatu wasalaam kon loolu li ma ciy bëgg a wax mooy lépp lu fi waaye ju baax wala nitu yàlla ñu ngi ko jëlee ci alayhi salaatu wasalaam ci leeram ndax moom leer lay taxawaale ak jëmm ndax Ibnu Abbas dafa tafsir boo demee ci suuratu Maayida mu naan xad jaakum nuurun wa kitaabun mubiinun maanaam ñun suñu borom ñoo fi indi leer ak téere bu sell bi léegi leer gi tafsirkat yi def ni alayhi salaatu wasalaam lay wax waaw moo tax boo jàppee téere bi te fonkoo leer gi da ngay daanu ndax julli li muy màgg alxuraan détaillé ko dafa ni rek julli leen waaximu salaat waatu zakat waaye détail ci alayhi salaatu wasalaam la wàcc mu détail nan la ñuy jullee kon maa ngi la ciy bëgg a wax ni loo fonk téere bi te fonkoo ci ki mu wàcc da ngay tàppee à côté waaw fonkal ko ci waaw ñi nga xam ne dañ koy ñëw di ko liggéeyal ndax da ko wax ci xaddis ni bu ma fi jógee damay am ay liggéeykat bu weesoo xulafaa rashidin yi moo tax lii nga fi gis ci mag ñu baax ñi képp ku ñu fi tudd rek ci programme bi la bokk waaw ci lislaam mooy bi mu fi jógee ndax wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas te moom dundam taxu koo gudd trop ci saayir 63 ans la dund te mission bi jéggi na loolu kon foofu mu am ay relayeurs yi ci la sëñ Tuubaa ñëwee ni lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraa wa inni ahmadu gis nga damay fas yéene yeesal sunna bi ba pare ràngoo leeru ahmadu nag mooy leeru moo ne ci biir Muhammad alayhi salaatu wasalaam mission la ak le missionnaire day mel ni enveloppe ñu def ci mbir ak enveloppe bi enveloppe mën naa yàq waaye li ci biir du dañ mooy leeru Muhammad rasulullah bi dox tax boo demee ci hôpitaux yi xale yi di juddu li mën a ne yëpp ci leeru Muhammad rasulullah alayhi salaam la kon kooku xëy na suul nañ jëmm din waaye leer bi ak mission bi day continuer ci programme boobu nag la sëñ Saliou ñëwee sëñ Tuubaa wax ko ndax sëñ Tuubaa ci la ñëwee maa ngi koy wax ci bayit bi waxab li xilma saxiixa wal amal yow yàlla maa ngi lay ñaan xam-xam bu sell di la ñaan sa jëmm jooj di saalix nga xam bu ñëwee mooy mottali sama yéene ci programme boobu la sëñ Saliou ñëw di jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi segam yelloo moom ma barkeeloo ko kon continuité la rek suite logique li tubaab naan suite logique ci la sëñ Saliou ñëwee xëy na buñ gënee dugg ci waxtaan bi te ñëw ci aspect alxuraan bi daara yi ñëw ci ndaw yi ak intellectuels yi nga xam ni fi mu jaar ak ñoom aspect alxuraan boobu sax laa bëgg ñëw ci ndax ku bëggoon alxuraanul karim afdalul zikri kitaabullahi amul lu gën a màgg jàng alxuraanul karim te ku ne xam ne moom ku bëggoon alxuraan la ci la waxoon bayit boobu te yaakaar naa ne bi mu naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëriñ bu defoon ca mag ñi alxuraan ca la woon waaw macha allah waaw macha allah comme ni nga ko waxee rek ndax alayhi salaatu wasalaam ni ñi ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale sëñ Saliou jël lu toll ni xel comme plus de 70 000 mètres carrés dagg ko assainissement lépp moo ko def goudronnage beeg lépp ci alalam loo xam état ko waroon yenu lépp nekk ay daara plus de 17 daara wala 16 am na yu neewul xel comme am na ay jaabel am njaareem sëñ Saliou am ci daara ay got Thiès ndooka yi bingal waaw plus de 30 am nañ ko environnant waaw mbuur waaw mooy bustaan waaw nga xam ne sëñ Cheikh a ko yor léegi waaw loolu li mooy misaal li nga wax rek ci alxuraan ndax biñ koy xaal avant 90 ba léegi 30 et quelques années sëñ Saliou xaal ko jël ay doomu jàmbur kenn du fayoo mooy dundal mooy wodd mooy def lépp léegi 30 années yooyu nga xool sëñ Saliou li mu ci formé ci ay dongo ci kay nit yoo xam jaar nañ fa loolu mënoo xam dayo bi te da leen di libéré après ñu tas ci réew mi ñuy ubbiwaat ay daara ñii di jàngale ñii dem dolli ji xam-xam kon loolu impact bi mu def ci société ndax société boo ko jàngalee moom daan na ko wax ndaw da nga koy jàngal yar ko jàngal ko métier xam day dugg ci logique gu doctrine mouridisme mooy liggéey jaamu ya ndax boo jaamoo yàlla mën nga ëllëg nga yaakaar rahmatan maanaam yërmande yàlla waaye boo liggéey da nga am autonomie am indépendance ndax ci liggéey ci nga mën a taxawal lii comme lii maam Abbas li mu taxawal ci liggéey joxe addiya tabax ay jumaa waaw loolooy liggéey jaamu yàlla day joxe équilibre
équilibre mooy àdduna waaw ay daara yu mel noonu waaw loolu ci lay tabax ci ngay mën a joxe addiya defar juma waaw sëñ Saliou nag ci loolu la ne woon ba léegi mi ngi continuer ndax Xelkom boo gisee daara yi li muy mënoo xam lépp mooy solal dund man mii bi may njëkk a dem Xelkom sëñ bi ci yóbbu woon ñu en 2007 xaw ma woon benn yére laa yoroon waaye bi ma demee visiter gis téere yi daara yi ndongo yi tari te à bas âge la ñuy bind ba pare mokkal settantal mooy buñ la yeewoon xaaji guddi mën fu ñu coupé rek ci aaya wala ci saar nga eggali ba pare mën ko bind te doo xool loolu xam nga loolu daanaka tumburanke na boo demee ci àdduna dëkk yi ñuy tuddee dëkku islam sax bariwu fa du ma ne amul ndax nit da ngay wax rek li la wóor xamoo ndax génnoo xamoo waaye ni ñuy def foofu alxuraan ci xale yi tout tànk yi daanaka tumburanke na ci daara ndax diine sookul bi day alxuraan ndax alayhi salaatu wasalaam mu'jizaatam bi gën a rëy mooy alxuraan ndax ci la cadeau bi mu indil julliti ci la ñuy tafsir jàngale nooy xamee sa diine ba mën a am iman islam ak ixsaan te iman islam ixsaan mooy ponk yi dëgg la ndax loolu nag sëñ Saliou da koy def da lay jëfal iman ngëm islam gu rafet ixsaan mooy rafetal fa la ñuy rawantee moo tax mbirum tasawuf am solo mbiru tarixa yi mënta ñàkk ci diine sëñ Saliou nag noonu la ci meloon ba ci mbir waa këru diine yi ku ne dugg ci mbirum tarixa te ku ne xam na ne fa tabarakallahu fii ñu ngi ko fii lim ci anam yu xaw a bari tuuti waaye moom Serigne Saliou Mbacké dafa jubboo woon ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci boppu tarixa yëpp ana foofu lañ ci mën a wax waaw Serigne Saliou mooy ni ma ko waxee rek waaw ndax toggaay bi mu toogee woon dafa amoon solo ndax ci saayir moo doon doomu sëñ Tuubaa bi ñu mujjee gis waaw maanaam ndax xalifatullahi fil ardi toogee maanaam njaboote ñëpp waaye fil muridiya ak islam maanaam ñetti casquette yooyu yëpp da ko toogee woon moo tax sëñ Saliou ku ne la daan jëflanteel ku ne xam na digganteem ak chérif yi waa gànnaar yeeg chérif waa kër Cheikh Nasser Saad bu yeeg ni mu meloon ak waa kër sëñ Abbas sëñ Sohaybu nga xam ni doom ndeyam la nga xam ni seen ndeyee bokk moom ni mu meloon ak sëñ Abbas xam nañ ko ndax sëñ Sohaybu ak sëñ Abdoulaat ak sëñ Saliou daanaka ñoo bokk ndey ndax sëñ Abdoulaat ak sëñ Sohaybu soxna Marème leen meññ te mag la ci soxna Faati su ma jumul kon te soxna Marème daa teel a wàññeeku ndax ci balaa bu amoon mu jaayante léegi ci la soxna Faati jël Sohaybu ak sëñ Abdoulaat moo tax kon ñoom niñ meloon lenn képp la ñu woon sëñ Saliou nag ni nga ko waxee daan na jëflanteel nitu diine yi da nga daan dégg ay seede ñu koy wax ba Tiwaawan ni mu daan yónnee gàmmu dafa yónnee ay nag fu ne rek alalam daan na fa dugg mës naa dégg benn shérif bu nekkaan Thiès te mu amoon jib bi damay fàtte tur bi sëriñ shérif bi Abdou Aziz Aydara muy nettali maa ko seetaan mu ni mës nay dem ci ay toolam su diggante bi xaw koo kii lool mu ni moom daal ñaan na yàlla ci barke alayhi salaatu wasalaam mu may ko waruwaay bu muy demee ci tool yi nee na yàlla laa ko ñaan ci barke yonentam bu tedd ba nee na bi ma xëyee fajar oto bi ma ñaanoon teg sëñ Saliou yónnee ma ko Allahu akbar nee na bëkk néeg bi ni ko sëñ Saliou la ko jox nee na mu ànd ak daanu jël dem seeti sëñ Saliou ni ko man de giñ naa ni yow mi yaa fi tegal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom yàlla laa ñaan ci barke yonentam nga xëy rek yónnee ma oto bi te ni ma ko gisee woon ci couleur beeg lépp ci noonu nga ma ko indilee kon loolu li ngay ci jàng mooy sëñ Saliou taxawaay bu rafet bi mu amoon ba ci jàngu bi église bi daan na jël ay alalam di ko yónnee ay nit ci suuf di leen wax ñaata lañ soxla ci pèlerinage ñaata nangam loolu kon kooku mi ngi xool ak doomu aadama yàlla ni mu tëralee doomu aadama xoolatul sax tarixa foofu ak génn na diine foofu ci waxin waaw daan na waaw jëmmi doomu aadama daan na ko wax yàlla tërale doomu aadama wala xat karam naa bani aadama xamal naa fil bari wal bahri wa razaqnaa min at-tayyibaati wa faddalnaa alaa kasiirin mimmaa xalaqnaa tafdiila daan na wax ni ku dul yàlla ëpp ma ci jaami yërmande yi danaan jékki-jékki jooy tuur xéwal jékki-jékki ni sàllaaw ku dul yàlla ëpp ma ci jaami yërmande allahu akbar mooy irham jami alwara bi sëñ Tuubaa wax ci rabbi bi maa yashraw jaam yi nag man dama koy faral di wax waxul nit yi rek waaw mala yi sëñ Saliou daan na dem Xelkom jékki-jékki daje kéwal xool ni chauffeur bi sëñ góor a jéy taxawal ni kéwal bi maa ngi koy gëj a gis ba muy nekk tout tànk moom ndayam daan wax nit diw tabax bii ngeen def de bu ngeen ko mënoon toj dindi ko ndax am na gunóor bu ci kale di ñaan ndimbal boobu ba léegi maa ngi koy yëg ñu toj tabax bu tooy gis gunóor mu génne ko ñu melentaan yi da leen defal ay ceeb fii pour dañuy nangam muus bii nangam kon loolu alwara la wax waaw maanaam lu yàlla bind waaw lu yàlla bind rek jox na la sa àq muy mala yeeg garab yi sax boo daan gor garab ba am na noo koy defee sax mun la am ci yërmande mbuus boo ko daan xotti dana la bul ko xotti boo jëndee suukar na nga ko tekki ndax àq jox ko àqam
alxuraan sax nee na nga koy ubbee dafa war a am teggin. basang boo koy lal. xam nga loolu ay dimension la yoo xam ne waaw loolu moom mooy teewal yàlla kennal yàlla jox ku ne àq bi la yàlla jox. ndax yàlla lu mu sàkk du hasard. dëgg la boo gisee li ma naan globe bii ñu nekk planète Terre. dara mënu fee ñàkk. ndax yonent yàlla nooyin ba muy dugg ci gaal ba. couple yi bu ne pitax bu ne daa jël loolu yaa ngi ciy jàng ni. mala yi sax mënu ñëwee ñàkk ci àdduna. ndeysaan c'est tout un ensemble. muy góor di jigéen di xar di bëy di loo gis rek bu fi manqué àdduna tukki. moo tax loo gis rek teewlu ci yàlla. loolay tawxiid li sëñ Tuubaa jàngale. ni poto bu taxaw sax yàllaa ca ne ba mu taxaw. ndeysaan nee na tawxiid nag boo ko amee daanaka doo am lu la naqari ndax lu am yàlla. waaw da ngay xam ni yàllaay dogal lépp foo dem wéttali ko doyloo ko waaw te lu mu dogal mu neex la sëñ Saliou ci loolu la daan dox ci la tegoon ñëpp te yaakaar naa ni loolu ñëpp a ko mën a seere moo tax chrétien Tidiane ko wax mu ne damaa bëgg sëñ Saliou te duñu xam lu tax waaw loolu mbirum sëriñ Saliou ngaw wallaahi dafa taxawal maanaam taxawal jëmm doomu aadama yi waaye taxawal lu yàlla bind rek comme noonu nga ko mën a waxee waaye comme ni nga ko waxee bëgg gi nga xam ne moom la bëgg woon alxuraan tax na mu indi daara yooyu yëpp comme ni ñu ko tuddee foofu waaye sëñ Saliou nee nañu ku bëgg xasida yi la woon xasida yi nga xam ne sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi moo ko bind waaye ku bëggoon it ñi nga xam ne mag ñu baax ñi dañoo bindoon te mu xam ne mbind yëpp ci laal yàlla la ak Rasuulillaahi loolu ñu mën a wax foofu sëñ Saliou daan na toog ak ku mel ni sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadre da ko daan nettali seen jotaay yi ñu daan am sëñ Thierno Gelangal nen di nettali ci mag ñi seen mbind di ci jàng di ci waxtaan ndax sëñ Saliou wàllu xam-xam da ko ñor ndax boo bindee turam As-Saaliha ndax moom bi muy gën a jamono 1915 la ñu wax ñii ni bu dee ci wàllum nasaraan 22 septembre dul hijja ci atum jullit bi maanaam am na ñu ne bisu guddi àjjuma la mu am clair de lune parce que waajuram soxna Faati waaw miwun jaxate nga xam ne wetu cil ma ko mbaakol yi ñooñu maam Cerno bi mu koy jëli sëñ Tuubaa dafa ni ko utal ma koo xam ne juróom-ñaari maam mosu ñoo mooy te lu lew rek la ñuy dundee moom sëñ Tuubaa ko sàkku ndax soxna Faati njabootam gi yëpp sëñ Moodu Asta Jaxate sëñ Tuubaa la leen joxoon maam Cerno xissa bi nee nañ bi mu dajeeg moom daani ko yow de nangam xissa bu xaw gudd la sëñ Moodu Asta jël njabootam soxna Mareema soxna Asta Jaxate sëñ Abdourahmane Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate ñoo ñëpp sëñ Tuubaa leen yar ay nijaay sëñ Saaliwu waaw ñooñu nag bi mu jëlee soxna Faati am ci sëñ Abdou Baaxe soxna Taahiratu waaye ñooñu taxu ñoo gudd fan ndax bu ñu amee benn âge bi dañuy wàññeeku bi sëñ Saaliw feeñe nag bi ñu demee sëñ Amsatu yoon ak borom daar ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana borom Irwaanu Nadim mu ne ko soxna Faati am na gan am na ñu ni sëñ Tuubaa dafa bég ba ñuy feeñ bis boobu ak jib yi mu amoon nga xam da ko niroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jiboon waaw dafa jiboon ndax turu yàlla yi si kar yi waaw nee na bi ñu ko waxee mu bind ni tuddee leen ko Saaliha moo ne lu mel noonu la ñu gis ci maam Abbas jib jooju waaw jib ay signe la ci nitu yàlla yi waaw loolu ay nitu àjjana am na borom xam-xam yi ko wax waaw sëñ Tuubaa am na ñu noonu dafa amoon jib ci la bind ni na ngeen ko tuddee Saaliha aji yéwénal Saaliha boo ko addadee li ñu naan numérologie ci tubaab saat 60 la liif 1 laam 30 ab lonk 8 99 mooy 99 asmaul usna yi ne ci alxuraan moo tax sëñ Saali noonu la mën a dem ak alxuraan ndax turam day turu yàlla yi ne ci 99 lay taxawee léegi nag ni tuddee leen ko Saaliha aji yéwénal am na sax ku ko mos a laaj ni ko est-ce que yonent yàlla Saalix lañ la tuddee wala mu ne sàllaaw nga foog ni mat na ko maanaam kenn xamul kuy turandoom Saalix mooy aji yéwénal réparé lu waroon yàqu moo tax sëñ Tuubaa di wax ci jaalibatu maraaxib salli ala saalixi wa huwa muslixu as-saadixu sidqu salaatan tuslixu yow yàlla na nga julli ci Saalix mi xam muslix la day fekk lu naroon yàqu mu defar comme mécanicien wala lu naroon kii mu réparé ko wax mooy ñun ndaw yi nga xam ni ndaw axiru zaman lañ mu dugg suñuy xol defaraat ko ba ñu ñuy sax xemmeem lu baax ci ñun ndeysaan loolu as-saalix islaax loo xam ne day réparé moo tax turam 99 lay taxawee comme asmaul usna yi ne ci turu ci ndax suñu borom sax am na plus de 3000 noms tur yi mu dénk ko malaaka yi yonent yi yenn yi nag 99 mu def ko benn bi mu def ko ismullahi axsam nga xam ni ku ko xam texe waaw sëñ Saaliw noonu nag la taxawoon moo tax alxuraan doon ay mbiram waaye it comme ni nga ko waxee xasida yi noonu la ci meloon ndax da koo bëggoon ba da daan jàng ba ci ak tur xéwal da ko daan mokkal ndax am na sax ñu ni xasida bismillah ik fi nii ak daara yàllaahu la njëkk a mokkal ndax boobu ku ko mokkalaan sëñ Tuubaa da lay jox fasu naaru góor ndax mooy xasida bi ñu naan mooy magu sindi di bismillah ik fi nii ak daara yàllaahu bi nga xam ni danaan razaqtani hajjatayn anta muqtadir yàlla yaa ma ñoddil ci lu ñu taxan ma aji ci sa kattan sëñ Tuubaa neen aji naa sax waaw aj naa ci kattan
ci kattanu suñu borom ndax yàlla kattanam. sëñ Tuubaa noonu lay wooyee day jël fu mu wooyee suñu borom day jël tur bi fa nga xam ni moo koy joué. par exemple boo gisee mun la biraasu man baarasa nii biraasu man. yu baarisu mun taximu baarisa man ci xasida ak minanul baax xaddim. daanaka kuy léetoog man yàlla ngay. jonganteel al muntaximu la jël foofu maanaam aji fayantoogi. mu bokk ci turu jalaalu laahi xam nga suñu borom dafa taxee jalaal ak jamaal. jalaal mooy tur yi nga xam ni ñooy al mumit ñooy rayee. al muntaximu yi nga xam ni dañuy jëflante. jamaal nag mooy turu mbég yi. ay rahmaan yooyu nga xam ne ay teraanga rek. waaw sëñ Tuubaa ni ku mu jëflanteel yee nga foog ni yow rek la sàkk waaye yii bu la terale nga foog ni yow rek la teral. sëñ bi nag noonu lay defee. moo tax sëñ Saaliw xasida yi da ko bëggoon da ko daan mokkal moog sëñ Ablaat. dañ daan tari sax di ut nit ku leen jàppal ñuy tari. sëñ Saaliw di ko tari ay bëyit di ko tari ba ay xaaji guddi di tari naan jàppal ma tari. xasida sëñ Tuubaa daan woo kuréel yi. dongoom yi. nga xam dañ daan woo ñuy jàng moom da ko niroog sëñ Tuubaa xam nga moom sëñ Tuubaa am gi. ndax sëñ Tuubaa daanul am kuréel di toog. sëñ Tuubaa mag ñi sëñ Masamba sëñ Ibra Buuba dañ ko daan topp fu mu dem rek ñuy yëkkati. sëñ Saaliw noonu la defal waa kër sëñ Béthio yi nga xam ne duñu xool dañ koy jàng noonu saa xool di ko mokkal. ndax xaside yi sëñ Tuubaa bu ko bëggaan jàngalu da lay woo rek ni yaa rahmaan yaa rahiim nga jàng rabbi bi maash waaw bu la nee rabbi awzi'ni an ashkura nihmatan nga jàng rum naa shakur ay alxuraan mun la wa innaka la laaxul azimin bi nga xam moo nekk ci suraat nun wal xalam wa maa yasturuun moom la tëggee muxaddamaatu am daa acrostiche la koy def mooy comme li ma gis ci bunt bi nii am na doomu sëñ Abbas bu ñu defal acrostiche maanaam dañuy jël sa tur yow Babacar. waaw lettre yi ñu woy ci lettre par lettre B bi A bi B bi A bi loolay acrostiche moom nga gis ci buntu double acrostiche waaw moom lañ ko liir naa waaw macha allah loolay muxaddamatul am daa noonu la ko defee daa jël nuun wal xalam nga xam ne alayhi salaatu wasalaam la ko suñu borom wax wa maa yasturuuna ma anta bi nixmati rabbika bi majnuun wa innaka la ajru xayrul mamnuun ni ko day annoncé suñu borom moo waat ni maa ngi giñ ci sama xalam sama xalima gi nuun am na sax tafsirkat yi ñu ci indi ni jën la nangam day gudd waaye day annoncé rek ni wa innaka la laaxul xasim yaa toog ci jikko ju rafet mooy alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa jël ni xaarama tafsiral leen jikko ju rafet jooju mu jël waaw gi ne wa shaxtu bi rabbil arshi si zul juudi wal xawfi liif gi mu ne aru muuri daaka nuun gi mu ne naxaan hubb laa gis nga noonu la ko def da ko tas daf ko fukki way ak juróom-ñeent par 12 ci français mooy alexandrin un poème de 12 vers ku jàng nasaraan dina xam waaye itam 12 mooy alayhi salaatu wasalaam 12e guddi la gane gàmm 12e nuit la ci weeru rabiul awal sëñ Tuubaa lu mu def du hasard 12 loolu lay signifié moo tax woyam yi bari xasida yi gàtt yëpp 12 la koy def ndax nee na cofeel gu ma am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lay wax ci gis bu nuurul azimu xat yara bii xusuru xaysara man kaana fi umul xura makkata xayru xiwaanu kisran sara di ko continuer leer gu màgg ndax sëñ Tuubaa ni muy wooye dafa am teggin parce que da ngay gis ay borom xam-xam yi waxtaan ci yonent naan bi muy judd bi muy nangam loolu du ay teggin alayhi salaatu wasalaam da nga ko war a wormaal naan la nangam soxna Aminta nangam loolu sa waajuru góor sax doo ko waxee noonu dëgg la sëñ Tuubaa nag danaan la nurul azimu xat yara maanaam leer gu màgg feeñ ndeysaan al azim bii xusuru xaysara man kaana fi umul xuraan neen da ngay toll Makka di seen empire romain ndax leer gu rafet nee na bis boobu àdduna dafa leer iwaanu Kisran Sada nee na ce jour là le palais de Kisr s'est effondré maanaam Kisr mooy l'empereur César moo nekkoon Rome moo doon régné ci monde bi waaye jour boobu palais bi dafa màbb ndax leer yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu lay wax ci Jazbul Xulub foofu nga xam ni dafay wax mooy li ma doon wax sànq kuy jàpp ne yonent bi nit kese la yaa ngi erreur sëñ Tuubaa nee na nitam sax bokk koog ñun maanaam mbindam dafa mat nopp yi rafet yonent bu duggaan fu lëndëm day leer nañ comme lampe ndax Sayyidatuna Aïcha mës na ko ni ko yow yaa rafet bind day mel ni yaa bind sa bopp moom la sëñ Tuubaa wax ci jës bu huwa akmalul wara xalxan wa xulqan zuhara wa mislu xatu lan yura walan yura fi chiyami il est manifestement la plus parfaite des créatures sur le plan humain on verra plus son égal dans ses habitudes. Allahu akbar. kaana yettulu kullu man macha allah fi kulli zaman di ko wax ni. bu muuñaan. fu lëndëm day leer noonu la sëñ Saliou daan muuñee. ndeysaan sëñ Saliou daanu retaan day muuñ. Allahu akbar. naan woo wajhu mu dawar woo waxamir as woo wax bahiyun mu di ko lim. kaana yettulu ko man di ko lim ci meloom. nee na sëñ Tuubaa bu lay limal yonent bi nii. kaamilun usnun add aju nopp yi dafa rafetoon taay standard. nee na bakkan bi dafa rafet. nee na bayaadu mu sharabu teint bi. weexul tàll xonk bu rax weex la. ni la bëñ yi dafa amoon ay diggante. nee na sikkim bi nangam. waaw
nee na biir bi ventre plat maanaam biir bu yem la bu rafet. taille svelte maanaam genre taille fine bu yem. nee na bu doxaan du am dara du marqué. weñ daanu laal yaramam. ñaqam moo dàq parfum misk. xam nga kooku kon du nit simple. wallaay dëgg la du nit simple kay. waaw daan na kaamil at mos naa dégg benn waxtaankat nee na ma koy jéem a firi ni nopp yi taille standard nee na sëñ Basiru ubbi bunt bi ni ma loolu firim kaw gi la waaye firim biir bi mooy day dégg ba liy xew ci asamaan si. allahu akbar ni mu daan gisee kanamam. noonu la waaw raya wa kaana maanaam mi ngi koy wax ci gis bu wa kaana man lam subhaana man lam yanam yi waaw di ko wax noonu ci gis bu nee na danaan taxaw di gis noonu lay gisee tamit bis penc ndax li mu daan wax àjjana maa ngi fay gis Bilaal ay tànkam kon kooku boo ko bëggee jàppee nit rek li tax ma ci wax rek noonu pour xam ni sunu mag ñi baax ñi dëgg la waaw ndax mag ñi rôle boobu lañ daan def des fois nga gis ñun la mag diw def na diw sauvé na nangam nga loolu nu mu ne nag pourtant jinne da koy def nit mën na yónni jinne mu defal ko mission léegi ñëwaat te nit bu dëggal mën na romb jinne dëgg la Ibnu Abbas a ko wax nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jullit aqan mën na dem ba du nawloo sax malaaka yi ci sella waaw léegi malaaka day jommal jinne te jinne moo jommal nit kon nit comme jinne lañ mën a may muy dox ay mission nit mën naa jóg nitu yàlla léegi dem géej sauvé nit ak ñëwaat loolu du dara ci nitu yàlla loolu ñàkk a xam la rek waaye loolu du dara ci nitu yàlla te sëñ Saliou xëy na dinañ ci ñëw après ci mel noonu xar baax yoo xam ni def na ko waaye bu weesoo loolu it aspect intellectuel am bi ndax Cheikh Anta Diop mi ngay gis daan na dem di jàngi géographie ci sëñ Saliou loolu ñu bari xamuñu ko loolu daan naa dégg ne waaw moom Cheikh Anta Diop mi xam nga maam Cheikh Anta lañ ko tuddee ndax waajuram après bi waajuram gaañoo Cheikh Ibra Fall denc na waajuru Cheikh Anta Diop ba amoon ci doom ndeysaan fële ca seen dëkk bi dama koy fàtte fi ñu ko denc sëñ Saliou daan na ñëw di waxtaanam te sëñ Saliou daan na wax ni xam-xamu géographie dama ci dul gis ko ma ci waxtaanam ndax niveau bi dafa kawe xam nga xel ko moo ko tracé par 7 kilomètres boppam dégg naa moo ko waaw da nga daan dem benn dëkk ñëw ni ko dëkk nangam te mu am dex bi nangam tudd nangam da nga daan dem ni nga mun la arc de triomphe sëñ Béthio nee na mës naa ko wax ni ko arc de triomphe na sàllaaw de mën naa la wax vis yi ko téye ñaata la boulon yi maanaam da nga koy wax dëkk ndax daan na génn ñu bari xamuñu loolu Mali dem na Gabon dem na kii Gambie sëñ Saliou daan na def ay pérégrination loolu nitu yàlla yi dañ koy def di wër di ut xam-xam ci saayir géographie kenn la ci woon ndax ni mu tracé xel comme ngay wax ngay xam ni kii c'est un grand géographe xam-xamu diplomatie ba ci médecine daan nga toog xel comme naan benn médicament ni ko maam nangam la sàllaaw climat bi moo tax du jàpp fi ne médicament sax fu nekk ak fa muy jàpp dañ naan climat bi joor la wala climat sec sahélien médicament day joué ci environnement yooyu sëñ Saliou daan na ko def waaw maanaam saalix 99 maanaam multiplicité ak diversité des connaissances daa nekkoon sëñ Saliou macha allah loolu nag sëñ Tuubaa ko fàgguloon njàngalem kon dañ ci mën a def ne dafa tabax ay doomu aadama yoo xam ne yi fu ñu toog rek war nañ faa mën a tabaxaat yeneen i doomu aadama pour que société bi mën a dundin gu rafet waaye dafa mel ni tey loolu ak li muy bari ak mag ñi nga xam ne tam ñoom la bokkaloon jamono te liggéey bu mel noonu mu mel ni tey ji mbon gi dafa gën a fés ana loolu lan moo ko waral waaw loolu nag booy xool maa ngi la koy wax sànq bi ñu ñëw ci yoon bi waaw man la parfois médiatisation lu baax dafa am solo waaw ndax bi ñuy ñëw waxtaan nañ ci lu yaatu ci mbirum sëriñ bi ba ci famille Sall bi rôle bi ñuy joué ci social ak yéen man leen nag pourtant am na ñu ko xamul moo tax yéen ñu mel ni yéen da ngeen a am liggéey bu rëy parce que promotion du mal ni ko nit ñi defee am na ñoo xam mën nañu toll fu sori foog ni Sénégal lii rek a fa am te Sénégal li ma naan richesse la noonu la bëri nit ñu baax muy Ndar Joal Fadiouth Saloum foo dem des fois nga dem dajeeg nit nga ni diw xaw ma ne woon nga dem ngumba géewul fu ne des fois nga gis ay kilifa mais xëy na ni mu waroon dem ci médiatisation nit ñi dem nañ ba caaxaan yi li ñu tuddee buzz maa ngi tub yooyu lañ gën a yitteel te loolu bu demee ba sax ci bët yi yàgg ci dañuy dem ba loolu la ñuy foog ne moo fi ne waaw moo tax lii mel ni yéen di booster seen chaîne yi di ko partager liggéey bi di yaat da ci am solo ndax lu baax yi ba tey mu ngi fi ndax li ma naan isbu seytaan li muy am doole isbul xaq moo ko ëpp doole ndax yàlla ngemb te yàlla du am defet kon ba fu ñuy mujjee l'islam ay gagné kon waaw kon yéen da ngeen am liggéey bu am solo lu mel ni émission yi ñu koy vulgariser di ko moderniser di innover di inviter ay jeunes ñu dëppook jamono ñuy xam waaw ndax comme majorité population jeune parce que xam-xam balaa muy neex mu contextuel ndax Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass di borom xam-xam bu civilisé mës na dem tukki
dégg naa di lekk fourchette ndax moom dafa amoon civilisation. waaw civilisation ne veut pas dire que da ngaa déraciné wala dara. nee na am naar bu ni ko yow li xewul woon ci jamono yonent bi Cheikh Ibrahima Niass ci ikma bi waxu ko dara. bàyyi ba muy dem ñu yëg limousine mu nar a yëg mun ko limousine xewul woon de. xewul woon de naar bi taxaw daal di reetaan kon loolu loo ci bëgg a jàng. waaw mooy moyen de communication yi. ak panel yi ñu mën a teg. pour liggéeyal mag ñi dafa bari. pourquoi pas salle de conférence yi mel nii. wallaay di dem ci hôtel yi mag yi. di def ay forum di invité jeunes yi. parce que def ak lu dëppoo ak jamono. te source bi nekk ci l'islam dara newu ci. parce que dafa sëñ Saliou sax da ko daan wax. da daan wax sunna dafa am sunni yu am. nee na sunni yu mooy li alayhi salaatu wasalaam daan def ci jëmmi boppam nga xam ni guddul fan yenn gudd fan yi. juróom benn fukki at ak ñett rek la dundaan mënut a def lépp ci waxin. dëgg la. nee na sunna nag mooy yoon wu jub xob ba jëm fa yàlla du jeex. tey jël teraanga jox ko nitu yàlla sunna la. siyaare ji bërëbu ko baax sunna la. jël oto bu rafet jox ko nitu yàlla sunna la. te oto xewul woon jamono yonent bi. kon boo déggee ñu naan la biddaa man leen da ngeen dul comprendre biddaa mooy loo xam source bi newul ci alxuraan. wala newul ci xaddis bul ni rek yonent bi def ko woon yonent bi ci saayir mënut a def lépp. dëgg la benn jëmm la. wallaay dëgg la am na loo xam mën nga ko def mu feeñu la bëgg ci loolu. bari na ci ay imam Shafi imam Anbal ñoom ñëpp feeñ yoo xam yonent bi feeñu leen. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. salaatu Fatiha. yonent bi ko jox dëgg la. nga xam ne sëñ Tuubaa way na ko radio sibtu anit Jeylaan alay ridwaan la si aqlaani radio sibtu anit Tijaani alay ridwaan la si nee na gërëm nañ ma. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nga xam sëñ Tuubaa ne laa zaala baynahum xawma kal marjaan. nee na urusu marjaan la fu mu dugg ci wàll yi da leen di leeral. allahu akbar. loolu kon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. noonu la ko sëñ Tuubaa taggee. waaw noonu la ko tëggee way ko dafa am solo waaw. waaye mu mel ni nit ñi dafa naa ne daal dafa naa ne. dégguñu ko bu baax. waaw sëñ Tuubaa fa la nekkoon ndax bi ko tubaab bi waatee 1919. fii kër sëñ bi fi ñu jaayee médicament yi. waaw ndax sëñ Mbàkke Madina moo ko yor ak njabootam. waaw sëñ Mourou Moustapha jëndoon ko. daane ko kuñ sa ñoñ. mu ne ko man wootewu ma tarixa képp ku naan laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah bu leen ko noonu. ndax al muridu la boo jëlee tur bi. turu sëñ Tuubaa feeñu ci. un aspirant du divin. mooy muridu la ku nam ma dem fa yàlla. kon kay ñëpp a ngi ci biir murid. sëñ Tuubaa fa la woote. waaw moo tax. cofeel gi ma amoon ci yonent bi fii ma la alayhi salaatu wasalaam. sëñ Saaliw li lay wax ne day jëmmi sëñ Tuubaa. ndax sëñ Tuubaa boo xoolee xalifaam yi mu am. ci doomam ñu tuddee doomam. ndax daan na wax aw ma doom aw ma rak aw ma di jaay li fi nekk taalib bi dañ koy jaay mooy li dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullah waaw du fi bàyyi kenn li fi ne jaayante sëñ Tuubaa loolu la waxoon waaye ñi ñu tuddee doomam ci xalifaam bo sëñ Modou Moustapha mi ngi jël 1927 ba 45 waaw sëñ Abdoulaye jël 45 ba 60 sëñ Fallou 45 ba 68 sama turandoo nga xam moo inauguré jumaa ji mës naa xool sëñ Saliou ziar ko di dem mu ni ko xam ngeen kóof benn mala la mu ne doomu sëñ Tuubaa ji mooy kóof tekkam gi lépp ci moom lay mujj. allahu akbar te sëñ Saliou mujjee moo tëj waaw sëñ Saliou la doon wax ndax moo tëj ci doomu sëñ Tuubaa yi. moom mu jël ba 68. sëñ Abdoulaye jël 68 ba 89 sëñ Abdou Khadre 11 mois. boo ko defee totalité bi 1927 ba 90 63 ans la lay jox mooy dundu Muhammad alayhi salaatu wa salaam. da nga ciy génn sëñ Saliou. ñooñu ay xalifa sëñ Tuubaa la waaye sëñ Saliou bi mu ñëwee. day jëmmi sëñ Tuubaa asaali xëla si yu kamilu amal maanaam sama jëmm mooy ñëwaat moo tax bi mu ñëwee ni dama yeesal yoonu murit xam nga loo moomul sañoo ko yeesal déedéet sa yére bi tey nga tuubaat ko wala nga dara day fekk nga moom ko dëgg la ci la yeesal nag sancaat daara yi génne na xaside yi samp ndaw ñi seexal ku mel ni sëñ Béthio jox ko ay ndaw intellectuel yoo xam ne demuñu daara waaye ñu ngi fi ci intellectuel yi di def ci daara yi di muy sari mu boole sari ak aqiqa macha allah sëñ Saliou xam day am seexam fii mu koy liggéeyal ci ndaw ñi jox ko liggéey am ay daaraam am ay ñeneen ñu mu baaxal du xaaj du jeex ñoo xam ni ay kilifa ba ci ay président de la république jaar am na fu ñu jaar ak sëñ Saliou mu daan jël alalam bi dimbali état du Sénégal loolu sëñ Saliou daan na ko def di lebal ay président dëgg la loolu xam nañ ci waaw loolu kon lu yaatu la ci liggéey bu mu daan def ak yooyu kon xanaa kay dañuy ñaan rek suñu borom tabaaraka wa taala taas ñu ci barkeem amiin ak barkeem mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo mel ni moom te jëf lu mel ni moom yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala yow itam fay la ci ngeen gi fay bi ma la ko waxee yàggul waaye da nga ne ma sëñ Babacar comme yow la moom sa émission sawar naa cee ñëw di la ci gërëm di la
ñaanal suñu borom gën defee yàggal gën a barkeel xam-xam bi jaay Seydina alayhi salaatu wasalaam di ci ziyaare bu baax comme ni ñu ko waxee woon rek suñu kilifa Abdoul Fattah Sall nga xam ne moom lu wajuram doon dox daanaka ci tànk yooyu rek la def bu wajuram dellu si woon gannaaw wallahi ba du soppeeku mukk di ziyaare bu baax suñu directeur programme gis nga kat ni ma defee teraanga yi suba teel moom boo ñëwoon Alaaji Njiko Mbeng di ko ñaanal waaye di ziyaare sama xarit bu baax boo xam ne daf naan daf ñuy seetaan ba Amérique di ko ñaanal moom itam suñu borom tabaraka wa taala guddal fanam di ziyaare Serigne Lo nga xam ne mas naa ñëw fii moom itam fa tabarakallahu di ziyaare sama wóllare Pape Kébé ñi nga xam ne ñoom ñëpp bàyyiwuñu émission bu benn yoon di ñaanal ñëpp rek suñu borom tabaraka wa taala defal leen jàmm ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci Shabiba TV di leen wax ne fii rek la incha allahu lépp loo xam ne li rek war nañ koo mën a feeñal ci liggéey bu baaxu mag ñi dinañ ko def incha allahu ak këru diine yëpp nag duñu bàyyi fenn kon nag seen xarit seen soppe sëñ Babacar Diong moo amoon tey invité am sëñ Fallou Seck di conférencier tabarakallahu di rafetluwaat taxawaay bi yëpp rek ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allahu ci waxtu wi àjjuma bu ne rek di leen ko seetaan seen émission topp tànku mag ñi dinañ leen si dellu sil ci mag ñi yëpp mag ñu baax ñi ak seen liggéey jërë ngeen jëf macha allah yal na yàlla defal ñëpp jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين